والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء yàlla ngi bàyyi malaaka boo xam ne moo koy wax ne ko diw sàngam ci mbaaram Baay mi ci Medina Baay ca Kaolack ca Sénégal nuyu na la yonent bi delloo ko nuyu kon boo ko sopp boo xam ne mën nga ay boo ko amee tey bu subaa doo ko am moo tax buy jaar ci benn jaar waaye sax balaa ak si ci jaar yi daf ciy jaar pour wax la ne bàyyi moomu jàppal kii maxaamin fuaati xubba layla wa tendami bi daal ba imaami hashimi fa xamu loolu xam naa ne ñi jàng fi dem ñoo gën a soxla nit ñi soxla ñoom ay waxtaan ak ngeen soxla ñu dem ci li ñu la waaye diyaa'un min al-haadi ñu tëb rek àgg ci mu wax leer bi nga xam ne dafa jugee ci ki nga xam ne mooy dugal ñëpp mu yem ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam keneen nee na ko bu tëb rek àgg ci diyaa'un ka min al-qawm xad tëbal la wa min ghayrika jaari bi aaru tëmul yow sa leer àddina bi yëpp ci lay leere ci sa may géej gi ci la ñuy bëggee keneen ne ko bi anwaar wal kawnu jëmmuhu aadam wibdan nuri baana la léegi nga xam ne léegi ci mën ko seen mu yem ci Yàlla jàng nañ ko ne ka jaa'akumullahu nuurun wa kitaabun mubiin parce que ba mu ne ko kitaabun mubiin ci lañ xam ne ñu firee ne nuur mu yem ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam am nañ dëgg ndax al atfu lu nax yi nii wax al atfu yaqtadi al mugaayara al atfu yaqtadi al mugaayara ñu ne Omar ñëw na ak Zayd wa Zayd waaw boobu dafay tegtale na Omar ak Zayd ñu benn jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin kon yàlla tuddee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer leer la ko rek bal aana waslun min habiibin yatawajjahu ala daaka nafsi wa diyaa يتبلد المتين لمتى سطعت برق الرميد محمد تدلت نجوم واستوطن العز لولو تحمل هي حمل السلام صلى الله عليه وسلم ويتسامى وليجعل الشمس ضياء والقمر نورا في ضياء الوقت لا يمتدين وهي ضياء ينوي تصاني لها ndax loolu tax yàlla fii mu wax ne jant bi riyaa la xamar bi nuur la ndax xamar dafay tukkee dafay jëlee leeral ci jant bi xam nga weer amul leer day dox ba toog leeri jant bi rek loolu lay joxe ba tax riyaa foofu noonu moo gën a ko ma ne nee na ko walam yakun bil insaani abda'u hiya muhammadu aynul haqqi man nuuru xalas amul dara lu nekk ci nekk bi xanaa li Xasaali waxoon waaye moo ko dugal fi mu ko war a dugal ndax dafa ñoo Xasaali moo wax ne laysa bil imkaani tabda'u bimaa kaana amul lu gën a mën a dem ci lu passé woon loolu boo ko dugalutoon ci nga bàyyi dugal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ne man seen na gis lu gën a xëy ñu nekkoon waaye moo tax bàyyi ko wala ñu ko bil imkaani ak tabda'u min kay gisu nekk lu jàppandi lu nga gën a xéemee yow Muhammad ki nga xam ne yow yaay leer dëgg bi yàlla ki yàlla yow ki nga xam ne man mu xalas leeram dafa seet ñu koy jaari bi aaru xabaaru may na ko moom yàlla
yàlla def ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow laa bind ngir man li ci des dama leen a bind ngir yow yàlla dox na ko may ko maqaam bi nga xam ne maqaamu mahmud bi nga xam ne wax na ne ku dégg loolu nga ñaan allahumma rabba hada da'wati wa salatu qaim ayat muhammadin rasulillah wa fadli wa asma maqam mahmud alladhi wa'ata ku ko wax xaddal lahu shafaati ku ko wax moom rabba mu yonent bi war na yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maqaamu kenn rek ko eeyoo yawmal qiyaamati te defe ne moom la te xam nga ne loolu ci bunta tawaatoo la ko yonent bi waxee waaye sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am na maqaama boo xam ne kenn rek koy eeyoo yawmal qiyaamati du ñu yàlla kenn muy mu yoon ci am la bàyyi ne yàlla jox na ko may na ko nga xam yàlla may na ko ba wax ko ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa yàlla dana la jox bëgg yàlla dana la jox bëgg bàyyi ne tawajjahtu xasida bi daf koo bind ci ajam tawajjahtu min ahli bi Kawlax saa'ira jublu naa tukkee ci sama ñoñ sama njaboot li nga xam ne ñu ngi Kawlax saa'ira may aji dox di leen jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wali te fekk ñeexal na ma xubbun bëggeel rasuul bay aji sax wali ñeexal na ma iktifaa topp buy dëggal saxal mbëggeel bi ndax comme ni ñu koy waxee ñun ñëpp dañ koy wax maa bëgg bàyyi nag di ñu wan ku bëgg noo war a def wali ñeexal na ma xubbun rasuul am naa mbëggeel bu sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo dëggal sama bëggeel boobu mooy iktifaa dama koy topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhbibkumu Allaah li yàlla wax yonent bi bu ngeen bëggee yàlla topp leen ma man Muhammad yàlla bëgg leen mandargaay bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp ko jàpp ci sharia bi jàpp ci alquran jàpp ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lépp yonent gënal leen sallallahu alayhi wa sallam lépp keneen ku dul moom ay turam gënal la turi ñeneen ñu mooy moom jëfam gënal la jëfi ñeneen ñu mooy moom sunnaam gënal la yoon yi keneen ñu mooy moom loolu mooy tegtale mbëggeel bi bi wax ne maa ngi ànd ak mbëggeel bu sax ci sama xol waaye mbëggeel boobu nag di ko dëggal mooy maa ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li dëggal mbëggeel mooy topp muy tudd dëkk yi jaar bi Yoff Dakar Yoff bi Las Palmas de Espagne di Lalla bi soo ko jënd daa elan may aji naa fekk mu xam ne ci avion la dugg yoon bi daaw la foofu fekk bato la duggoon léegi jëm ci moom bi shawkin ànd ak cofeel wala bi shawkin ci sabab ak cofeel yoo xam ne ak dahaani jox na ma lu ni fa ma koy sababal ànd ak cofeel boo xam ne cofeel gi dana maa feebar loo ndax cofeel dana feebar loo ci sow bi Bahra ci diggante Jidda Makka la bi Ejaan ci Makka la léegi ci siiw ndax hôtel yu bëri foofu nekk awli masjidin ci njëlbeeni jumaa muy أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين بآيات بينات مقام إبراهيم دخله كان آمنا mooy أول مسجد mooy baytullaahil haraam moom lay nekk nga xam ne moom lañ njëkk a taxawal ci kaw suuf gannaaw ñeneen fukki at ñu door a taxawal baytul maqdis jumaa yonent ba yonent bi gàddaay sallallahu alayhi wa sallam doon nañu ko taxawal waaye awwal masjidin mooy fan mooy Makka masjidul haram mooy jumaa yi bi mawlidi awwal alamin ci judduwaay bi nga xam ne moo gën cee mag ci kóllëre ci mboolem àddina te afufan ci fegu te mooy gën a mag nit ñi ci fegu ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën a fegu
ca barab bi nga xam ne ci te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo waaye bi Makka ca Makka ba tey nga xam ne ngi baax bëgg Makka ngir asaar yi ngir ne fii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo ngir ne fii la néeg bi nekk bi ruknil azim ci Hajarul Aswad di Zamzamin ca Zamzam asiiru maa ngi dox maa al abraar yi ànd ak way baax ñi xam bi fekk sama xol tasawwafa sufiyanke nga xam ne dem na ba boole sharia ak xaqiqa loolu mooy xam bi tasawwafa mooy borom dem na fa sell na ci nekk leneen lu ma yàlla tabaraka wa taala ak sufiyanke yi dañoo ne saafa wa suufiya hatta suufiya suufi moo xam ne dafa sellalante boromam sellal ko bañ tuddee ko suuf mun naa ne yàlla nag fa zikraka sa téere bi alquran ci tatlu moom laay jàng dañ demee ci néeg sa bi ci sa néeg bi abtaji ma yaakaar masiri dox sama ila haadi jëm ci haadi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa hammi te fekk sama njàqare yëpp tamit dafa tax maa ngi màggal maa ngi jàng alquran ànd ak maa ngi waajal sama bopp di xam nag pour ma jógee foofu dem ziyaare Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga bàyyi alquran bi yow mi addu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa mislu yawmi fii daaka layluhu maa ngi koy jàng suñu bés ci kaw ci suuf ci lu sax ni ma koy jàngee ci guddi noonu laa koy jàngee ci bëccëg kon jamono yëpp amul benn jamono ci jamono yi lu may da nga gis ne jamono alquran ndax dana ko bindal dana ko yam dana ko jàng ci waxtu guddi dana ko jàng ci waxtu bëccëg maa ngi dikru mawlaana jalili jalaaluhu min as-saadiq al-masduuq ahmad naqluhu bi yawmiya tatluhu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa mislu yawmi fi daaka layluhu taxul ne nag tasaare na ci at yii ci gannaaw am na ku def benn
def ne dafay maanaam dafay ñaan ne maanaam xam nga yonent bi dañ ko war a génne ci jumaa te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax ne maa bay na ci moom yu bëri raw ngir yaaru jannati xam na ne ci néeg boobu boobu doon xam na ne foofu lañ gis xam na ne foofu lañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al imaanu yazharu ila al madinati kama tazharu al hayyatu ila juhriha nee na gëm yàlla dafay tàppeewu jëm ci Medina comme jaam ni ñu tàppeewu jëm néeg loolu tax bàyyi moom ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos a tàggoo moom bu ma nee dem dana dem bu man ta dem tim mu ngi teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii moo tax mu ne ko léegi sotta am ni bil amini kadaahu wa mashhadu bil qalbi laysa misaaluhu léegi azzani wa innani wa misaaluhu faqad daama li tazkaaruhu wa xayaaluhu wa in azzani mutun lahu wa sanaahu faqad tayyamaani nuuruhu wa jamaaluhu fa ñu ziyaare yonent bu fekkee ne sonn na fu mu dëkk muy Sénégal teewal li may teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xol mas a tàggoo moo tax dem na ba dëkk moom raaytu rasulullahi jaadil mu'min wa maa gaaba anni dahra barran wala bahra gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu may ne ndimbal mooy tàggoo wutal man maa ngi ci géej wala maa ngi ci biir yonent bi tàggoo wutal moo tax da daan toog ba yàgg mu nekk Kaolack du xam ndax fii Medina la wala Kaolack laqad faa'ani min nashri Ahmada faa'iqan harama min nawmi wa sawaab dayaalun sara am xam ne Kaolack tey na ci Kaolack cheman xandari jël Hachimi su ko defee waaye toog ci Medina gii la toog ne man damay gént wala tay ba ngeen dafa mujj ci Medina gii ndax man li may dañ ko yëngu bu ma demee ci Medina moom noonu laa koy dañ ko maa ngi fii loolu dëgg ma ngeen di ko war ànd ak dund yëpp Dubaay ni ko dem di bàggante jëm Medina lu tax nee na muraadu hajiji baaxiraati jamii'an jinaan wa ridwaan min al-xuuri wal xawal wa xasbi araa shay'an daraahu muhammadan wa anzilu abdan kaana fiihaa wa zaaba janna bàyyi nee na ñi dem di aji ñoom li ñu bëgg mooy am àjjana man nag suma aj bi bu ma ci amutoon dara lu may dem naa ba gis foo xam ne xam naa ne fii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon gis barab foo xam ne wax wër na ma ne Yonent bi xool na barab bi ma xool foo xam ne Yonent bi xool na ko ku àgg foofu ci bëggee bul foog ne mën naa ne na li Yonent bi santaane ku dem ba àgg ci bëggee bëgg a def li nga xam ne boo ko def doo am bàkkaar kon li nga xam ne boo ko def da nga am bàkkaar loolu moo waxi na faw mu def loolu li dëgg leen bëggee Yonent bi mooy topp ko ci julli topp ko ci or topp ko ci saraxe topp ko ci jàng alquran topp ko ci tënku shariat bi topp ko ci bëgg yàlla topp ko ci bëgg nit ñu baax topp ko ci def lu baax ci teet lu bon waaye bëggee ñu xol nag mooy maye ki bëgg moom dana am lu ko ci ki bëgg moom rek moo ko xam loolu tax muy màgg waaye mu naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Rasulullah Yonent bi bàyyi nag Yonent bi soriwul ko waaye bu ko neexee mu toog ko ooy sori waaye soriwul ko ndax moom moo ne fii dëkk Aysu ala ihdathana wal madaa'ihi bi jaanibi musnaa wa jawaani man maa xir ci yónnee kat ati wéy ci bi nga xam ne ci sama waa ji nga fii nu koy oo naan ko ana ya Rasulullah yow Yonent bi ko ya Rasulullah dayo bi lay oo baax bi waaye dayo bi lay oo màggaay yi dayo bi moo sori loolu lay sori jut gii di zawatin yàlla na nga may ma ziyaar
njàqare faqal bi sama xol taxawoo fa ragal na ida qabila lam namu ne al ma'mur bi ma'mur bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne waa Makka yi sax dañ gën a tuddee ko ma'mur ndax kàpp nu sëbee ba muy takk ba muy tas boppam yi ne Abubakar dugal ci islam saxaaba Abubakar bi seen nawiyati wa anha al-ma'mur biha wa 'amala lahu te boobu dafa doon tas mbokkam yi ci islam bu jéem ne ko Abubakar moo la naan gaas bi Mamour mu sukkandi ne ci kon ñoom boobu ñu tuddee nañ ñoom ci sallallahu alayhi wa sallam ne Mamour ne góor bàyyi ne bu Mamour kii ñu ci xam nga wane man bu kii gam la te dëgg te saaro xaw fi sama ragal yëpp ne nii naka man bu ñu defa aji saxoo laa ji tomb waaye bu ñu ci nangoo li ma yaakaaroon ne man bu saxoo tomb laa ñaxare boobu dootu nekk ci dama wax ne ci tàggat yu ñu alayka salaatullahi wa salaamu te tax ba ni yaa mustafa tawbi an naam mooy tax ñu ne ko tax nangul nga ma mu ne tey bi ñu nee na ma waaw nangul naa Yàlla
Habibullah mooy soppeeku yàlla di moom Xalil moom mooy xaritam taxadallahu Ibrahima Xalil yàlla jàpp Ibrahima Xalil sallallahu alayhi wa sallam nee na ma yàlla ma jàpp mooy Habib maqaama Habib moo gën a foor maqaama Xalil Xalil dafay ñaan ñu doon ko may waj nii ma gën a naabudal asnaam lay ñaan yàlla fegal ma maag samay njaboot ñi jaamu kanam yi yonent bi yàlla ko wax rek lii ñu baax ko li ci ahla bayt Ibrahima moo ñaan jaami isaana sëbtu bi aaxirin defal ma kat ci ñu mujj yi yonent bi yàlla moo ko wax ne ko wa rafa'naa laka zikraka ñaanu ko yàlla ko may yàlla ko wax ne ko innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara ba tey yàlla ko may maqaama Habib moo gën a foor Xalil sant yonent bi Xalil la Habib la Karim la Shakur la Halim la moom la bàyyi moo tax mu ne Habib yi sama soppe Habibullah mooy soppe bi yàlla ko yonent yàlla ko sallallahu alayhi wa sallam wa huwa moom xaliluhu ba tey mooy xaritam adraktuhu fekk naa ko ruuxan mooy roxo naka Isa fekk naa ko muy kalim naka Musa ba mu defar bi ku toog fekk naa ko muy shakur bu la neexee shakur bi ay sant waaye bu la neexee sax fekk naa ko muy shakur bi kii Nuux alayhi salaam ndax dañoo wax ne Nuux dañ koo tuddee shakur lu tax maa lam sajadidan aw laaqa taaman illaa hamidallah moo tax ñu tuddee ko shakuran kon shakuran bi mën naa fi rek muy sant kat ndax yéen tudd sant kat la ndax dañ doon tudd ba ay tànk di nuyu ba Seydina Aïcha ne ko tax ngay def nii mu ne afalaa akuunu abdan shakuuran lu tax ngay def lii te yàlla baal na la say bàkkaar yëpp ndax taqaddama minhaa wa maa ta'akhkhara mu ne afalaa akuunu abdan shakuuran ndax mu nekk jaam buy sant boromam kon shakuur la boo xam ne dafa sant boromam doon ca gër nga ko ne ko boromam baal nga ko nangul na ko may na ko ba wax ko ne ko danaa la may ba nga doyal waaye ba neexee ne shakuuran comme Nuux tamit ko min Nuux Ibrahima Musa wa Isa ñun ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na leen seen i jotaay Haliman inna Ibrahima la awwaahun halim ne Ibrahima nekkee halim yonent bi kaana haliman ashaddu naasi hilman moo tax ba Seydina Omar fekkee arab yi ñu wax ne ndax kii mooy fekkat ñu wax ne yàlla yi Seydina Omar da ne daf koy rey yonent bi daf ko alaa rislika kaana halim an yakuuna nabiyyan ku tey leen tuuti ko mu nekk ak yonent nga xam ne xilmu ci xususiyaat anbiyaa yi bokk du'aat ila Allah tabaaraka wa taala ñi oote jëm ci yàlla dañ koo soxla mustaqaafan muy tettali koo koo xam ne nii dañ koy tettali koo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tettali koo nañu ko ci àddina ci nekkam ci àddina waaye ñu koy tettali koo ba léegi moo tax arab yi nga xam ne dafa ñëw di ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yaa xayra mudkhilat min qaa'i a'zumu wa taaba min dhillihim al-qaa'u wal bakamu nafsi fidaa'an li qabrin anta saakinuhu fiihi al-'afaafu wa fiihi al-juudu wal karamu kooku arabi bi dafa am koo xam ne mu mën la foofu wax bi mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dabal arabi bi nga xam ne dafa ñëwoon pour jéggalu yàlla jéggalu ko bëtt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bégal ko ne ko yàlla baal na ko ay bàkkaatam béyt yi moom ba léegi muwaajir bi yi ma nekkoon yu bëri génne ko waaye ba léegi béyt yi moom moom ko ba ma yor mu gudd comme ma juróom benn weer yi waaye ba doogu noonu ko gudd béyt yi nga fa loolu pour ma ne yonent bi mustaxaas la ba léegi ñu ñaan yi ñottali ko ci moom di gis ay karaama yoo xam ne ni kenn xamul ko dem Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax nañ ci bind na benn lettre say yaani wax ko ne ko mas na ñaan yàlla dara ci buntu yonent bi ci guddi ga am loo yàlla may ko kon yonent bi ba léegi mustaxaas la mën ci dem wéruwaay la rahman rahiman comme moom yàlla ci boppam moom ko tuddee laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim bu yàlla rahim bi yàlla tabaraka wa taala moo tuddee
loote wa awwalu kulli muslimina haqiqatan mooy njël bay ni mbooleem jullit ñi ci dëgg-dëgg wa awwalu man aada mooy ñu njëkk a noonoo sharika dañ bokkaale wa nafa tatal ci bokkaale ndax yàlla nee na ko qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin yàlla nee na ko neen sama julli samay jaamu sama dund ak sama dee lépp yàlla ko ñaar ku àgg foofu kenn àgg ci dayo boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg nga xam ne yàlla moom diinam moom biteem moom dundam moom deeyam moom julleem moom ay jaamu moom léppam moo tax kaana yarju llaha ala kulli ahyaani daf daan tudd yàlla ci mboolem xaal ci mboolem xaal la doon tuddee yàlla moo tax ba ko yàlla ne waxal ne sama julli sama jaamu sama dund sama dee sama borom moo ko moom di yàlla rabbil alamin te moom ne bi laa sharika lahu bokkaale moo ko dara mu doon wax ne wa ana awwalul muslimina maay njëlbeeni jullit ñi kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeeni jullit mooy njëlbeeni jullit ñi ngir dayo fu àgg ne deselu dara moom def ko yàlla ko mooy njëlbeeni jullit ñi ndax moo njëkk gëm ndax ki wax ne kuntu nabiyyan wa aadamu baynal maa'i wa tiini boobu ba muy gëm yàlla boobu aadama moom amul kon nag aadama yi amul balaa xaale fi ñuy daal moo njëkk a wax balaa awwal murhatin ci njëlbeen wax wa qaalat kullu rusli kullun law tafa yonent yëpp doo ko wax ñoom ñëpp moom lañ topp waaw imaam mu mujj di seen imaam fa tilka humum loolu la seen wa zaalika man mooy kii nag mooy ki may tagg sama kawe na ba te sharafa te kawe ak teraanga moo njëkk a wax balaa te yàlla ne amana rasulun maa unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuun doo ko wax yàlla ne woon na yonent yi wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyiina lammaa aataytukum min kitaabin wa hikmatin fa jaa'akum rasuulun musaddiqan limaa ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qaala aqrartum wa akhadhtum 'alaa dhaalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana ma'akum mina ash-shaahidiin yonent yëpp yàlla jël na ci ñoom kóllëre ne buñ dajee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danañ ko gëm danañ ko dëggal danañ ko dimbale ma ne dimbale yonent bi mooy la dimbale yonent bi mooy topp yoonam ndax moom yàlla doy na ko dimbal waaye bi ko yàlla waxee wala yéen bi nasrihi wa bil mu'minin yàlla la dimbalee ci biir dimbalam moom yàlla dimbalee la way gëm yi mooy ñu topp yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee yàlla ngi wax ne dimbali yàlla in tansurullaha yansurkum te yàlla soxla dimbal dimbali yàlla mooy ñu topp yàlla dugg mooy dimbale sharia bi mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali yonent bi mooy topp yonent yëpp yàlla jël ci moom pour nga ne bu dajee yonent bi dañ ko dëggal dañ ko gëm dañ ko dimbali yàlla neen ndax am ngeen ñoom ñëpp ñu ne am nañ yàlla jël seen kóllëre ci loolu yàlla ne seede leen maa ngi ànd ak yéen ci seede loolu kooku kon mooy limaan yi yonent yëpp mooy seen njiit te imaan boobu yàlla dëggal na ko ci Isra ba nga xamee ne dajee naa yonent yëpp mu jiite leen pour saxal ba tey ne moom mooy seen njiit lahu aayu lahu ñeel na ko aayu ay aaya muy alquran tabqaa aayu jamu aayatu tabqaa bay des bu say yow daamata dina baaxat ku ne mooy yonent bi dana bii ne is jaa wala tëdd yonent yi ñoom ñëpp seen kawte
yàlla jox na ko yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xamee ne bàyyi na la ko wax wa kulluhum bahrun min al-ilmi daxil wa kullun ladaa bahril amin ghadir waaye nee na ñoom ñëpp ay géej gi xam-xam lañ yoo xam ne mu ngi ay duusam ñu ngi dóor waaye ñoom ñëpp boo leen qiyaasee ci géej gi ci dañoo mel ni ay kon moo tax mu ko nekk ni naa alal bahri muhiti mutasuka sawaqiyan la tuddi zaman yàlla dem ngeen ci océan bi mu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi kon yi nga xam ne man ta mandil aji mar ba leen kon yi dem leen ci bahri muhit bi mu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom ngeen xam ne bàyyi tàgg na ko feneen ne di rusu wala aqtaab mooy ki nga xam ne yonent yi pour bi ñoom ñëpp moom lañ bëggoon yàlla bëggoon leen waxat taraku min ba'di zaalika bahran rahwa waaye lu gën fi bàyyi géej boobu mu nekk géej boo xam ne ba léegi mu ngi dal to géej bahran rahwa géej dana nekk te fekk na lu boobaa mu ne dafay géej yonent bi bàyyi mu ngi ba léegi mu ngi sallallahu alayhi wa sallam te mu ngi dal bu la nekkee aji fii mu fay bu neexee aji naan mu naan boobu ngeen yam dama boobu gën a baax loolu aay tabqa ay kawteef dafay des yonent yëpp seen kawteef dañ doon ñëw di dem ay kawteef Moussa bëri na dañ koy dégg rek fecca maag jaan ma amul benn foo ko mën a gisee tey kawteef bi Isa dekkal way ndey ñi kawteef bi Ibrahima kawteef yooyu yëpp dem nañ àndal nag kawteef yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ba pare nag yàlla bàyyi ko kawteef bi nga xam ne nii mooy alquran ñaata junne kawteef alquran man na juróom benn junney aaya te ñetti aaya yu nekk mu'jiza ñetti aaya yu nekk innaa a'taynaaka al-kawsar mu'jiza kenn mënu ko wax kenn mënu ko wax ci arab lu ko saayee noonu kawteef bi ñi fi jaaroon seen kawteef yàlla daf leen defal kawteef seen ci jamono lañ gën a soxla ñu ci Moussa jabar rek soxla ba nii wala lañ mënoon yàlla may Moussa kawteef bi nga xam ne noot na saxaaba Firawna Isa docteur moo doon seen nit yàlla may Isa moom ñu nekkal ay néew di wax loo ay mumba di gis loo ay kubal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arab wax lu fasaa rek moom lañ bëgg am na ci ñoo xam ne alquran nga wéewul ko lu may fasaaxam am na bu dégg fasaa bi naa tuumar a'rid an mushrikiin mu sujjóot nga xam ne lii du waxi nit wax ko sa dégg ko ba muy wax yonent bi ba mu leen see dafa ne li muy dégg du waxi nit ñu ne ko jabar la mu ne du jabar bu wéy kat la mu ne du wéy ndax xam naa basit xam naa tawil xam naa waafil lii du wéy wax la ñoo xam ne suuf si am na ren am na meññet loolu yëpp ci xam wax bu baax rek ci lañ xamee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñoom ñu xam-xam wax masu ñoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax nii wax ji jaarul yoon kenn ci ñoom masu koo wax ñu gën a saay tey ñi ngi fonk wéy ñi fonk wesar alquran wesar la boo xam ne ku nekk xam na ne du wéy ndax ba maa xam ne cheikh wa maa yanbaghi lahu waaye léeg-léeg yàlla dugal ci cabaxal ci ay baat yoo xam ne dafay tolloo wéy fekk du wéy mu am fasaaxa boo xam ne arab masu koo am te ci seen biir la juddoo waaye ne lawul aay tabqa aaxir dahri te ànd loolu yëpp mu'jiza alquran nekk rek ci fasaaxa baat yi waaye mu'jiza alquran moo ngi nekk ci jur alquran mas na wax dara taarix ñëw weddi ko alquran mas na wax dara xam-xam weddi ko nit mooy dégg ci mooy wax déggam ci alquran taarix weddi déggam ko waaye alquran taarix mas koo weddi xam-xam mas na wax lu alquran di weddi borom xam-xam bu nekk am na lu ñuy dundee ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne seet naa ni dafa laaj yonent bi ndax fitna dana am wala bu fitna dana am bu fitna amee dañuy def wala ko jàpp leen ci téere yàlla bi nga xam ne bu lii mu ci loxo yàlla bu lii mu ci seen loxo mooy téere bi nga xam ne yoo xam ne mu ngi yàggee jàng waaw musique bi dafa sax mu gën a bëgg ñoo koy wax alquran bu ko jàngal bu kon sax
gën a ñoo koy gën a mar bët bu set Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne ci commencement ndax ca fanweeri atam ca la waxoon ne yàlla ñu jox na ma ñaari sëriñ sama sëriñ ci zaahir mooy alquran maanaam shariatu muhammadiyya moom laa topp li nga xam ne nii maa ngi koy jëriñoo ci baatin sama sëriñ bi Cheikh Tidiane tàggale ko man alquran bi nga xam ne mooy sama sëriñ ci zaahir nekk ci kaw suuf koo xam ne moo ma gën a dégg téere boobu nekk ci kaw suuf dem na ba bay mu jël dundam imaam Xasan nee na bàyyi nee na ko bu ma tuddaal loolu danaa firiyaat alquran ndax am naa ci ay dégg yu bees moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alquran borom xam-xam yi duñ ci suur du ràbb ngir ñàkk ngay jàng mooy man damay wax ne ñaan sene alquran yéen ñii la ci dafa am naa bi gis nañu alquran bu xéemee boo xam ne dafay juble jëm ci njub njigam ko bokk na ci mojisa alquran njub gi nga xam ne ci lay juble bokk na ci njubal alquran na nga xamee ne noonu lay nooy lay xol la yàlla wax ne dafa anzalna hada alquran ala jabalin ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llahi comme mën naa def doon loolu moo tax da nga gis xol boo xam ne xol bu dëgër la ba mel ne kon Seydina Omar ñu jàng surat Taha jàng suratu Rahman mu ne téere bi il faut mu gis ko rakam ne ko doo ko gis ndax yow laa mënoo il faut nga laab mu doon koo jàng lan mooy kon Omar boobu nga xam ne dafa meloon ni doj alquran yooyu nga xam ne moom la yàlla wax ne duñ ko wàcce woon ci doj mu nooy moo tax mën naa bokk na ci lii saafara xol yi bàyyi ne ndax da nga gis minal aay maa yabqa ka aayaati Mustafa na nga gis ci kawtee bu des li kawtee bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na benn xutba bu mu def mooy kàccoor bi Senghor sax léegi moom léegi alquran muy jàng koy jàng ñëpp koy jàng téere yaa koy jàng fu ne nii téléphone boo gis ci téléphone bi rek mu ngi ci alquran loolu yëpp ku dëggal li yàlla wax nañu ko ne sallallahu alayhi wa sallam ne dana garder Quran inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidun ñoo wàcce alquran ñoo koy garder ñeneen téere yi seen téere yi yàlla daa ko wax ne ñoom ñoo koy garder dama soxla kitaabillahi bi leen yàlla garder ko ñoom la yàlla garder ñu seen téere buñ lottee téere bi dem alquran nag yàlla ko garder ko ku bëgg a tagg lay boole ci sëriñ daara yi ñi nga xam ne ñoo fi dox coono te amul fay sëriñ daara bi fayal ko million amul nit ñi baaxoon ay jaar nit ñi baaxoon sëriñ daara dana am million sëriñ daara dana am 4 dañ bàyyi mu xam ni sëriñ daara yi sonnee ba tey xale yi ñu ngi seen xaaj bi seen ci kanam nit ñi ñu ñëpp laa ko dem sëriñ daara xale yi teel ñu jël xaaj bi jox ko sëriñ daara ba jox ko daara waaye bàyyi ñu ni jaay ku nekk am ci loolu daal defe naa ne bu ñu musee dañ ñu bàyyi te le zikru bàyyi ne tudd bii mu alquran ndax yàlla naa ne yow tudd ma innahu le zikru laka wa li qawmika te soo ko tuddalul alquran bokk na ci biir alquran yi fik ala bi dañuy wax ne kasratul asmaai tadullu ala sharafi musamma alquran am na lu mat juróom fukki tur ak nangam waaye turam yi gën a siiw mooy alquran ak furqaan waaye ne ñaari yooyu gën a siiw moom lañ jaam bu xam boromam soxla mooy alquran am na ñoo xam ne dañu ko jëlee ci xarab bi di jàng waaye ne bu ko jëlee ci xarab bi fi boole jëlee furqaan ci farq bii fi tàggale jaam bi dafa war a jeex ci yàlla ba du mën a tasawur nekk leneen lu ma yàlla mu ànd ak seet yi ñu ne yàlla bi ba jox ma Demba akam Masamba akam jox lii akam jox koor yi akam moom bakkanam topp yoon yoon ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam bàyyi boobaa boole na ñaari turi alquran yi gën a màgg mooy alquran ñu ko jëlee ci kàrtu bi firi boole ak furqaan nga xam ne mooy firi tàgg téere bi nga xam ne ragal bi mu ngi ànd ak moom ci dapet ndax ragal bi yàlla dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam surtout de rox bi le séerati cheri waaye nee na loolu moo tere noonu islam yi faagaagal ko loolu mu ngi ànd ak alquran boobu bàyyi ne naka nga gisee jamul haji ji mbooloo yëpp jaagi ala safa ci kaw safa ak marwa loolu it muy li nga xam ne
دلائل لا تبقى لا تنفع لغير النبي أي تكتل يوغر yoo xam ne kenn du ko fekk mu ñëwaat keneen ko yëm ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi xalqin wa xuluqin indahu wa mu bay xale na tabaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla matal na ko ci bind nga xam ne ku xamul lu may bindal doomu aadama bu mat rek boo gisee da nga gis nit bu mat ku taaw koo xam ne kuy bëgg lu taaw nga bëgg te nit ñi yàlla dana bi ne bëgg lu taaw yàlla taaral ko cosaanam tànnal ko bàyyi tànnal ko ay ndey Ibn Abbas ne li ma naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi ndey ak bàyyi yoo xam ne mas ñoo jaar ci jaamam yàlla tànnal na ko muy jigéen yu mu war a jaar tànnal ko digg góor yu mu war a liggéey te xam nga ci saa ji tànnal ko cosaan bu wér xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu bàyyam ni sax siiwu ci jamono jooju Abdoulaye siiwu ci jamono jooju yàlla tànnal bàyyam kenn ngir ko fekkal ba nga xam ne ndaw si ko gis leer yoon ci moom di ko sàkk lu nga wax dama araaba kan ma waa dina ko dal kay ñu raaxil la astamina ko fa kayfa bil amri alladi al tur yaxmi ardahu wa dinahu fa kayfa bil amri alladi tadinahu def lu xaram daal dee sax ko kan ku dem nga emale def lu xaram ak dee boobu lu am loolu da nga gis ne ci xaasaat الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني